téléspectateurs Waalo TV comme ni ñu amee habitude di ko def toujours tous les dimanches yéen a ngi seen émission face to face tey nag ñu am mbégte ak bànneex di dalal si Waalo TV suñu xarit suñu camarade di Moustapha Diop di coordonnateur AG Jotna bu Richard Toll di également responsable politique fii ci quartier bu Njànge donc ñu dalal Moustapha Diop bu baax a baax am bànneex tey di ko dalal kon ñu bàyyi Moustapha Diop mu nuyoonte ak téléspectateur Waalo TV ak waa Waalo. Moustapha ñu ngi lay nuyu waa Waalo. Oui, Ousseynou, merci beaucoup. Ñu ngi lay fay di nuyu téléspectateur Waalo TV yëpp di nuyu quartier Njànge di nuyu commune de Richard Toll di nuyu département de Dagana vraiment di nuyu samay collaborateurs ak tous mes amis. jërëjëf Moustapha kon tey dañ ñëw pour waxtaanee politique pour waxtaanee également développement économique lu jëm ci wàllum Dakar dem dikk ba ci Sénégal dem dikk ba ci fitir Afrique dem dikk di waxtaanee également situation Sénégal fi mu tollu tey kon Tafa tey dañuy njëkkee suñu waxtaan ci lan mooy AG Jotna. waaw merci mon frère Ousseynou. Bon, AG Jotna c'est un parti politique qui a été créé depuis 2009 par Maître Moussa Diop et ses collaborateurs. C'est un parti politique comme yeneen parti politique yëpp ñu créé ko en 2009 pour mu jouer partition dans la politique sénégalaise. AG Jotna nag nekk une partie de valeur dañ koy sax dàkkantale la politique autrement beneen gis-gis ñu politique parce que dañ gis au Sénégal la plupart du temps politique ñi ko doon def dañuy nekk soit ay mag classe politique bi dañoo xawoon mage Maître Moussa Diop et ses collaborateurs bu ñu ñëwee ñu ni beneen doxalinu politique boo xam te ni dañuy introduire la jeunesse dañuy introduire les femmes sans pour autant ñu mettre en rade les personnes âgées mais dañuy gën a jox chance à la jeunesse et aux femmes. jërëjëf Tafa kon bu ñu gisee c'est un parti politique bi nga xam te ne dafa ñëw pour fédérer donc bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen léegi AG Jotna moo olof la mais AG bi moom lan la tekki. waaw AG Jotna AG bi mooy alternative générationnelle alternative ci tubaab mooy si wolof dañ koy wax coppi générationnel mooy génération yi mooy li ma la wax rek maanaam génération yi nañuy renouveler alternative générationnelle yeneen jeunes yeneen jigéen mais sans pour autant ñu dindi ci mag ñi beneen doxinu politique la boo am te ni vraiment dafa ñëw nekk ce qu'on appelle une politique de valeur et d'action concrète valeur maanaam day nekk àndu nawleeg nawle day nekk politique boo xam te ni wax dëgg moo ko lal day nekk politique boo xam te ni day ànd ak waxante dëgg ànd ak sincérité. jërëjëf kon alternative générationnelle donc da ngeen bëgg jël maanaam da ngeen jàpp ni classe politique bi fi nekkoon dañoo yàgg dañoo ancien léegi nag ngeen bëgg jël génération bu ndaw bi ñi nga xam te ni idées yu bees beneen façon de définir politique ba ma juumul loolu nga bëgg a wax beneen doxalin si wàllum politique. très bien kon léegi AG Jotna ñëw na ñu gis AG Jotna ki ko jiite mi ngi nekk Maître Moussa Diop man ma jàpp ni mouvement politique la boo xamante ni dafa sey ci biir APR wala demeewul noonu. bon AG Jotna parti politique la xam nga au Sénégal bu ñu waxee parti politique il faut que mu nekk benn structure boo xamante ni c'est bien organisé am récépissé am ay règlement intérieur am ay bànqaas yoo xamante ni moo ko téye peut-être bu dee mouvement en fait compétence am day xaw a restreint mais si on dit parti politique ça devient quelque chose de national et d'international comme preuve AG Jotna tey say jii nii dans les 14 régions du Sénégal foo dem rek am na fa ay représentants dans les 45 départements aussi foo dem am na fa ay représentants léegi nag AG Jotna dafa nekk allié ci Benno Bokk Yaakaar parce que Maître Moussa Diop était candidat en 2012 mais mook Macky Sall bi ñu waxtaanee ba d'accord on s'est rendu compte que moom
Macky mën na jiitu maître Moussa Diop topp ci gannaawam lu waral loolu c'est parce que Macky Sall moo ko mën nañu wax moo ko jiitu ci politique bi aussi tamit portefeuille yu mu occupé nekk fi premier ministre nekk fi directeur nekk fi plusieurs fois ministre nekk fi directeur de campagne nekk fi président de l'Assemblée nationale maître Moussa Diop par souplesse mu ni dinaa d'accord topp sa gannaaw ñu ànd mais nag AG jot na mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar d'ailleurs pour preuve maître Moussa Diop a été élu coordinateur de la coalition Macky 2012 il y a de cela moins de 8 mois parce que Moustapha Fall Thieu moo fa nekkoon mandat am jeex bon maître Moussa Diop était candidat il y avait si je ne m'abuse pas 3 autres personnes mais bi ñu demee élection il a remporté le plus de voix finalement mu mujj nekk le coordonnateur de la coalition Macky 2012 en résumé AG jot na mi ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci coalition Macky 2012 di ko jàppale di liggéey corps et âme pour une parfaite harmonie. d'accord jërëjëf kon ñu fàttali ba léegi ñu ngi dalal Moustapha Diop di coordinateur AG Jotna bu commune de Richard Toll donc Moustapha dañuy des ba léegi ci AG Jotna donc AG Jotna nan ngeen organisé woo ci biir commune de Richard Toll. waaw merci Ousseynou mbir boo gis rek dans la vie il faut une bonne organisation il faut ñu organiser ko mu am ay bànqaas yu ko lal bon dans un premier temps on travaille avec un certain Cheikh Tidiane Ly ñu ngi koy nuyu de passage notre frère. Finalement amoon nañu ay quelques malentendus ci côté ay élections ba ñun dañoo mujjee woon créer suñu benn cellule léegi bi ñu créer suñu cellule vraiment le 31 décembre bi avant le 31 décembre passé def nañu suñu renouvellement yeesalaat mbir yi gonfler postes yi gën a yokk responsabilité yi léegi sur ce nag yàggatul bientôt nous allons créer AG Jotna communal. Et pourquoi pas AG Jotna départemental parce que boo xoolee presque ici zone bi ñu nekk nii bon si département de Dagana bon on parle pour le moment de AG Jotna Richard Toll et AG Jotna Mbane y a un certain Madiaw Khor Mbeng bu nekk un agent de Dakar Dem Dikk bokk ci affaires yi aussi ñu ngi koy nuyu de passage mu ciy def liggéey bu am solo donc instant bi cellule la ñu am cellule bi nag vraiment mi ngi porter beaucoup de fruits dans la commune de Richard Toll et dans le quartier de Ndiangué. jërëjëf kon bu ñu gisee ni AG Jotna dañ ko structuré nekk na boo xam dafa am structure donc day partir de cellule ensuite mu dem ci section donc comme ni ko yeneen mouvement yi defee kon boo ma dégloo yéen a ngi jëm ci bientôt la création cellule bu Richard Toll donc loolu am na solo léegi Moustapha ñu gis ni yow bi nga commencé politique ba léegi jot nañ la gis ci ay mouvement ci ay manifestations ci yu bëri est-ce que mën nga ñu limal quelques manifestations yoo xam te ni def nga ko. waaw merci Ousseynou comme ni nga ko waxee rek ñun depuis bi ñu nekkee élève ñi ngi yëngatu ci association yi ñi ngi yëngatu ci mouvement de développement yi parce que je pense que nit ki gën am solo ci nit ki ci nit ñi mooy ka xam te ni day servir localité am parce que tamit je pense que ñun commune de Richard Toll nañu am département de Dagana nañu am en tant que jeune de très bas âge ñi ngi yëngatu ci affaire étudiants yi yëngatu ci affaire élèves yi yëngatu ci mbir yi donc ñun li ñuy def dafa yàgg ci ñun politique bi daf ñu fekk ci en un certain moment mais ñun sax politique de développement nañu gën a gëm politique d'action concrète boo xoolee détails yu bari duñ ci dugg parce que tamit bon nous voulons faire la politique autrement léegi ci biir loolu nag comme ni nga ko waxee bon ci wàllu mouvement yi fi nekk ak association yi y a le foyer des jeunes de Ndiangué moo am te ni presque c'est le trait d'union de toutes les associations qui sont dans ce quartier là man suis le porte-parole du foyer des jeunes de Ndiangué y a aussi une association qui s'appelle Taxawu Ndiangué foofu tamit maa ngi bokk ci commission communication nekk vice-président aussi AG Jotna fii je suis le président de AG Jotna au niveau de Richard Toll aussi tamit y a d'autres mouvements yoo xam te ni ñu ngi ciy yëngatu récemment ci Covid bi nii rek on travaille avec le comité intersectoriel comité boobu nag ay étudiants ñoo ko ëmb ay bàjjenu gox ay personnes volontaires yoo xam te ni dañoo jóg pour barrer la route au Covid-19 récemment comité boobu presque ñu ngi suñu 3e mois on a fait une forte collaboration avec la municipalité de Richard Toll de passage ñu ngi saluer le maire de la commune de Richard Toll on travaille ensemble parce que moom Benno Bokk Yaakaar la bokk te AG Jotna aussi si Benno Bokk Yaakaar la bokk ñu ngi saluer de passage aussi le ministre du département de Dagana Mouhamadou Makhtar Cissé on travaille en parfaite connivence
comité boobu dañ ko élargir muy liggéey ak la mairie de Richard Toll, la laiterie du Berger mooy Dolima et l'association Debbo Afrique. Debbo Afrique, le mot Debbo c'est femme. ñu boole suñu ay force temps yi on a fait une opération de coup de pointe maanaam benn genre dóor lay doon ba xam te ni on a ciblé les lieux de commerce qui sont station Neptune lu commencé station Neptune Entrée Ndiaw ba Xuma Yàq Sabar fépp fu ci nekk lieu de commerce atelier de tailleur wala boutique wala regroupement daañ fa jaar may la ay flacon may la ay distributeur may la ay gel aussi may la ay masque de telle sorte que yow mi nekk commerce bi daa mën a jël say motukaay mais aussi daa mën a sensibiliser si say clients ay consommateurs ak yooyu si gannaaw loolu tamit comité bi dina ñëw dugg njàngee xam naa au plus tard incha allah si je ne m'abuse pas le samedi prochain daañu dugg gis les lieux de commerce yi nekk yi fii ñu sensibiliser leen doter leen ay produits sanitaires. jërëjëf kon da ngeen di yëngu social activité yi ngeen def c'est très important mais xam nga politicien ñun dañu am benn habitude si politicien dañu tàmm naxe. Parce que da ngeen ñu ñëw wan ñu benn affaire may ñu dara ñu yaakaar loolu la bu ngeen faloo après liy wax ñu naan politique oto bu paan lekk kay pousse du ci dugg mukk tey jeune njàngee ñu ngi lay si bi di la xool Moustapha est-ce que yow doo ñu nax. waaw Ousseynou dama fàtte sax sama njëlbeenu présentation di ñaan yàlla li ñuy wax ci émission bi lépp yàlla na nekk lamte day jaral askan day jariñ askan bi day nekk njariñ si ñu ñuy déglu ñun si dëkk bi dañ dëkk juddoo ci dëkk bi màggee ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi jàngi nañ ñëwaat nag mais am na lamte ni dañ koy bañ aussi ñun parti bi ñu bokk âge jot na àndu nawle ak nawle la soo déggee ci wolof ñun la àndu nawle ak nawle mooy ànd ba am te dañuy waxante dëgg on se voile pas la face on se parle les yeux dañuy waxante dëgg on respecte les rendez-vous on respecte les promesses d'ailleurs sax duñu def promesse mais dañuy fexe mu nekk àndu nawle ak nawle nekk àndu gor yeeg gor yi parce que wax naa la ko âge jot na c'est une politique autrement c'est une nouvelle vision de la politique duñu politiquer xaalis nous on travaille avec âge jot na on fait des activités dañuy wuti ay partenaires duñ ñu jox sama collaborateur yaa ngi nii toog duñ ma bàyyi ma fenn dañuy am activité sax mais ñun ñooy wuti ay partenaires pour ñu financer ñu parce que du xaalis parce que tey say jii mën naa gis Doudou Seck wala Ablaye mu seet si ma tey ma may ko 10 000 suba mu ñëw ma may ko 10 000 est-ce que gannaaw suba naa ko mën a may 10 000 c'est pas ça ce qui est important maag Ablaye Seck dañuy ànd wala maag Doudou Seck dañuy ànd dañuy fexe na ni ñuy def ba am gaal am wat am jooyukaay bu ko defee ñu. waaw mais Moustapha loolu est-ce que du waxu politique. waaw parce que dafa politicien dafa doy waar. parce que instant bi lamine bi neex na vaar day am de. sama technicien Mamadou Seck vaar day am kon image yi ñuy wax nañ ko téye bu baax a baax parce que bientôt dinaa wi ñëw donc tafa politique dafa xaw a doy waar. dafa xaw a doy waar. te est-ce que da nga ñu tàmmal discours boo xam ne li ñu jàpp ko parce que wax ji neex na nii. mais une fois nguur gi ñëw. pouvoir bi ñëw ñu jox la benn ndombal tànk bu am doole. est-ce que doo fi def comme ñi fi jaaroon nañ fi nit ñu defoon. parce que am nañ expérience bu métti boo xam si politique ñi nga xam te ni képp kuñ jiital rek da ngay dem bàyyi ñu. waaw donc est-ce que tafa buñ lépp ñëwee. malgré lamine bu neex bii doo dem bañu. waaw Ousseynou li nga wax am na solo Wolof Njaay am na lu mu wax nee na jàmbaar amul mais ku yàlla jàppale moo am ñi ngi ñaan yàlla bi mën a jàppale nit jàppale ñu ba lépp lu ñuy wax ñu gëm ko lépp lu ñuy wax mu nekk ay action concrète wax naa la AG Jotna c'est un parti de valeurs et d'action concrète valeur ay jikko moo ko lal la dignité la sincérité la loyauté àndu gor yi àndu nawleeg nawle action concrète maanaam day doon jëf dañuy jëf parce que bi ñu ci commencé yëngatu sax yàggul mais localement fi ñu nekk par rapport ak suñu faible moyens yi ñu am ñi ngi jàppale jeunesse bi ci fànn yu bare léegi nag yàlla moo fi nekk mais ñi ngi ñaan yàlla suñu borom dooleel ñu ba lépp lamte ni dañ ko am bébét ci commune de Richard Toll ak ci département de Dagana suñu borom jàppale ñu ba ñu tënku ci loolu. jërëjëf Moustapha léegi fi ñu jëm mooy comme jóge nañ ci wàllum politique dañuy dugg ci wàllum fi ngay yëngu muy transport ñu gis ni transport nekkoon na milieu boo xamante ni bon 2012 avant 2000 dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. mais bi Abdoulaye Wade dañee mu révolutionné que créer ce que l'on appelle Dakar Dem Dikk. mu am fu mu ko yóbbu moom tam nañ ko doon nangu ko. bi mu ko yóbboo foofu tamit ñu gis ni am na ay jafe-jafe ba léegi mais Macky Sall bi mu ñëwee mu fal maître Moussa Diop. comme directeur général Dakar Dem Dikk. léegi tey maître Moussa Diop liggéey bu am solo bi mu def Dakar Dem Dikk laa bëgg nga dellusiwaat si. bala ñuy jeexal parce que émission bi temps bi des na tuuti. waaw vraiment Ousseynou merci encore vous êtes en train de me poser des questions très pertinentes
dont j'ai la fierté de répondre avec tout plaisir. Bon ñun ay jeunes nañu rek ñi ngi Dakar Dem Dikk nag ñi ngi sant yàlla ñi ngi yëngatu foofu noonu. D'abord da nga dugg ci question bu am solo mooy le transport. Le transport constitue un maillon important dans le développement d'un pays. Le transport tey say jii boo demee France wala nga dem États-Unis wala nga dem Canada wala nga dem Angleterre wala nga dem ci les pays Maghreb là fu mel ne Mali non fu mel ne comment dirais-je Algérie wala Tunisie da ngay gis ni foofu dañoo révolutionner seen transport parce que dañu toll ci jamono ba am te nit ñi mënatuñu perte temps il faut mu gaaw pour aller plus vite d'abord lan moo fi nekkoon RTS. Régie des transports du Sénégal moo fi nekkoon au temps amoon na ay jafe-jafe Abdou Diouf ñëw indi Sotrac bu mu indee Sotrac tamit vraiment mu dem Abdoulaye da ñëw en 2000 mu créé Dakar Dem Dikk bu mu créé Dakar Dem Dikk ñu bari ñu woon Dakar demul dikkul finalement ñi doon Dakar demul dikkul ñoo toogaan ni Dakar mi ngi dem di dikk. Macky Sall ñëw en 2012 son excellence Macky Sall le président de la République ñu ngi lay saluer de passage aussi nga ñëw rénover le transport public parce que maître Moussa Diop yaa ngi ko dénk kër gi en 2014 bu mu ñëwee nga jox ko 475 nouveaux bus ñu ne comme que Dakar rek la yam donc ce n'est pas un patrimoine national ñu créé Sénégal Dem Dikk Sénégal am 45 départements yëpp bus yi di dem foofu Dakar direction Casamance Dakar direction Fouta Dakar direction Tivaouane Dakar direction Kaolack Dakar direction Fatick Dakar direction partout dans le pays mooy Sénégal Dem Dikk parce que Macky Sall ban idée la ci amoon le ministre du transport ban idée la ci amoon le directeur de Dakar Dem Dikk ban idée la ci amoon dañu bëgg que le transport devienne une interconnexion bi ñu jógee foofu waxatuñu mu créer AIBD Dem Dikk avec des navettes très rapides avec des bus de dernière génération ñu ne léegi de vraiment ñi ngi bëgg a wax Sénégal Dem Dikk mu créer ce qu'on appelle FESDEM c'est des bus de 20 places yoo xam te ni Macky Sall bi mu amaatee deuxième mandat dafa wàcce waat yeneen 475 nouveaux bus ñu bëggoon ko jox sax les transports privés mais conditions yi leen ko bëggoon joxee ñoom arrangé wuñu presque Dakar Dem Dikk ñoom mën nañ ko jël exploiter ko au bénéfice des populations parce que Dakar Dem Dikk nag bu ñu fàtte tamit c'est un service public mën naa wax sax wutul xaalis mais li gën am solo ba gën a dem beeg dikk bi yomb ci biir Dakar yomb ci biir Sénégal ak li ko wër. donc dafa ñu créé AIBD Dem Dikk bi ñu fa jógee tamit mu créé ce qu'on appelle FESDEM mu nekk ay bus de 20 places yu def la navette entre Thiès. donc c'est bon donc jërëjëf xam nga bu ñu bëggee énumérer tey réalisation yi te temps bi ñu am bariwul day xaw a gudd tuuti donc dañuy ñëw si li ñu concerne ñun fii au niveau du Waalo bon la zone nord muy ce que l'on appelle Yangarta parce que je crois que Waalo li gën a intéressé mooy Yangarta ak importance Yangarta au niveau du Waalo parce que gis nañ dem beeg dikk bi vers le Fouta était très difficile mais maintenant avec Yangarta qu'est-ce que vous avez amené quelque chose de nouveau. waaw merci Ousseynou vraiment bëggoon naa élargir de trop comme ni nga ko waxee rek mais temps bi moo gàtt mais on vous comprend aisément bon Yangarta c'est une entité de Sénégal Dem Dikk parce que y a Dakar Dem Dikk le transport urbain ak Sénégal Dem Dikk le transport interurbain ak ce qu'on appelle Afrique Dem Dikk que nous venons de lancer il y a de cela moins de 3 mois avec Banjul Dakar Banjul créé nañ ko mi ngi daw mais tout juste nag ak Covid bi fan yi dañ ko arrêté mais particulièrement Yangarta c'est un projet de Dakar Dem Dikk ba am te ni on l'avait lancé le 7 décembre exploitation bi mi ngi commencé le 27 janvier mu ñëw pour créer ce qu'on appelle une interconnexion entre le département de Dagana et celui de Podor. Je vous rappelle que dans le projet exploitation bi mi ngi commencé de Saint-Louis à Matam mais pour le moment boo passé Aéré Lao rek c'est télé bi dafa baaxul moo tax mais pour le moment navette bi c'est diggante Richard Toll ak Aéré Lao parce que dañu jàppoon ni foofu c'était une demande sociale baykat bi sàmmkat bi enseignant bi xoslumaan bi ambulant bi étudiant bi élève bi dafa amoon problème mu transport da ngay gis nit ku dëkk Podor bëgg dem Richard Toll bu deful nang day perte temps perte xaalis bu bare wala nit ku jógee Richard Toll dem Ourossogui mën na perte temps bu bare mais Yangarta bu mu ñëwee non seulement les prix sont allégés bagages yi doo fay mais tey say jii nit mën nga sax dëkk Richard Toll di jàngale ji bokkal chaque jour di ñëw wala nit mën nga dëkk Podor di jàngale ci le Boubacar sans pour chaque jour ngay ñëw mais dafa ñëw tout juste pour yomb dem beeg dikk bi ci diggante département de Dagana ak département de Podor
pour première exploitation. jërëjëf kon Yangarta dafa nekk transport local bi nga xam te ne zone nord la nekk léegi ñu bëggoon xam yan ligne exactement ngeen prévoir si Yangarta boo ko mënee résumer nag moo gën quoi parce que le temps ñun ñu dab. Merci beaucoup Ousseynou. Bon, pour aller plus vite, bon, pour le moment, exemple, am nañu ligne Richard Toll Aérelao Richard Toll avec 6 sectionnements. Premier sectionnement Richard Toll Bokhal. Deuxième sectionnement Bokhal Thillé Boubacar. Troisième Thillé Boubacar Tereji. Quatrième Tereji Ndioum Dodel Aéré. mu nekk 6 sectionnement bu nekk 500 bu jógee fële tamit day nekk premier sectionnement Aérelao Dodel Ndioum Tereji Thillé Boubacar Bokhal Richard Toll mu nekk 6 sectionnement bu nekk 500. bon boobu mooy première ligne bi. Deuxième ligne bi am na ligne buy def Podor Ndioum en passant par Tereji. Pour le moment yooyu nañu commencé exploiter pour le moment. jërëjëf Moustapha léegi bu ñu jógee si Yangarta gis nañ ni travail bi ngeen dafa am na solo trop. mais yéen AG jot na bu njàngee yan activité ngeen fi jot teewee yéen ñu jeexalee si foofu mooy yan activité yoo xamante ni yéen def ngeen ko yoo xamante ni gis ngeen satisfaction après li nga xamante ni yéen seen présence ma nga fa woon nit ñi gis nañ ko parce que li ñu fi wax yëpp bon boo xoolee c'est un peu abstrait da ngeen def programme la mais lan ngeen def concrètement loo xam ne ñun tey au niveau de njàngee ñëpp teg nañ seen bët muy activité phare. Ok, merci beaucoup. On a fait à peu près presque 3 activités, si je ne m'abuse pas. Première activité, nous on travaille en même temps avec les entités qui sont ci Ndiangé. Moi, nous parrainer le foyer des jeunes de Ndiangé, nous parrainer l'année passée Norani. Norani, c'est une activité sportive de regrouper la jeunesse à travers la commune de Richard Toll, le quartier et même le département. Vraiment, nous nous parrainer, nous devons faire bien yu bare. Vraiment jënd ay jeux de moyo jënd ay ballon def yendu waxtaan ak jeunesse bi mu nekk une journée vraiment extraordinaire que la population était très contente. Beneen bi mooy côté éducation ouverture des classes bële passé vraiment on avait ciblé beaucoup de familles à Ndiangé et beaucoup de familles à Ndiaw ñu jàpp ay familles yu xaw sant Ndiaye nañu ñu may leen ay matériel scolaire ak ay fourniture ak yooyu parce que dañu gis ni école bu ubbee rek parent bi il se confronte avec 2 problèmes. Le premier problème inscription le deuxième problème fourniture la beneen activité bi mooy pendant les cours de vacances on a discuté avec les étudiants vraiment ñu appuyer leen en thé sucre des craies et autres. jërëjëf Moustapha kon gis nañ ni vous avez fait des activités vraiment importantes. Des activités vraiment importantes dans la commune de Richard Toll, plus précisément dans le quartier de Ndiangé. Donc Moustapha ñu gis loolu yëpp am na solo vraiment ñun en tant que jeune en tant que communicant ñu leen di ñaan ngeen gën a xippi seen bët di xool ci problème Richard Toll bu baax a baax. Donc Moustapha dañ lay may nga tàggatoo ak population Ndiangé population Waalo lan nga leen di wax. waaw Ousseynou merci beaucoup vraiment je suis très content dans un premier temps yéen ñu ñu seet si tey muy Waalo TV. Nous sommes très fiers de vous. Leen wax rek nii la àdduna il faut avoir un esprit moderne un esprit d'ouverture di ñaan yàlla na nekk télé bu mag bu ñu ràññee ci àdduna bi yépp beneen bi maa ngi gërëm suñu collaborateurs yi gars yi ñu ngi nii toog mënuma tudd tur mais ñu ngi sant parce que liir bu fekkee nday jaa jàpp ci ndigg bi di gërëm samay famille ak samay xarit yépp di la fàttali nag AG Jotna c'est la politique autrement dont le leader est Maître Moussa Diop coordonnateur de la coalition Macky 2012 président de Alternative Générationnelle qui travaille en parfaite connivence avec la coalition de Benno Bokk Yaakaar di ñaax la commune de Richard Toll di ñaax le département de Dagana que jeunesse bi nañu jóg les femmes nañu jóg pour Richard Toll pour département de Dagana am beneen xaru kanam mais nag ce que nous réclamons ce que nous voulons une politique de valeur et que état du Sénégal bëgg nañu tamit mu gën respecter la commune de Richard Toll ak le département de Dagana vraiment pour ne pas trop monopoliser la parole ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jaaraama. jërëjëf téléspectateur Waalo TV donc ñi nga amoon mbégte di dalal suñu xarit di Moustapha Diop bi nga xamante ni moom mooy coordonnateur u AG Jotna également donc mu nekkoon émission boo xam ne vraiment gëm nañ ni neex na riche na tamit ci ay questions yi baax na mais réponse yi aussi leer na naññ donc Waalo TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm bala may dem di remercier sama caméraman di Mamadou Seck ak Ibrahima Ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci wàllum technique bi donc di leen remercier bu baax a baax donc di leen jox daje beneen dimanche incha allah ci seen émission Waalo TV fii rek la Waalo kese.